tey ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xam ni mooy xorom-polle xorom-polle nekk trésor nutritionnel ndax ferñeent yu mu ëmbaale xorom-polle anti-inflammatoire la dafay soulager ay douleurs musculaires. Serigne Babacar Diop, bonheur conjugal. xorom-polle boo koy def sa wàllum alimentation mooy lekk yi ngay jël nga ci boole xorom-polle dana réduire inflammation yi waaye tamit dana yokk sa mobilité xorom-polle dafa baax loolu ci wàllum digestion waaye tamit xorom-polle dafay soulager li nga xam ne mooy estomac yow mi nga xam ne da nga am estomac teel faral di jël xorom-polle moo xam da nga koy boole ci ñam yi ngay lekk yi wala da nga koy def infusion bu la waxee infusion nag mooy xorom-polle bi doo ko baxalaaleeg ndox bi da ngay jël sa kaas def xorom-polle jël sa ndox teg ci gaz bi mu bax bu baxee nga jël ndox bi sotti ko ci kaas bi nga xam ni moo def xorom-polle bi nga ub ko boo ko ubbee bu mu nugg nga jël ko baax na lool ci wàllum estomac waaye ba léegi xorom-polle dafa am ay propriétés yu ñuy wax ay antioxydants yooyu amay composés yu mel ne géniol nag dafay neutraliser radicaux yi waaye tamit dafay protéger cellules yi ba léegi ak xorom-polle amay antioxydants yoo xam ni dafay maintenir sa deru yaram mu set. Serigne Babacar Diop, bonheur conjugal. sa deru yaram bi du gaaw a ras ak xorom-polle daa baax lool ci yow mi nga xam ni da nga am bëñ buy metti ndax xorom-polle dafa am ay propriété antiseptique yoo xam ne dafay soulager bëñ buy metti ak li nga xam ni mooy inflammation buccale ba léegi ak xorom-polle dafa am rôle bu muy jouer bu positif ci gestion wu diabète ndax xorom-polle dafay réguler li nga xam ni mooy glycémie bi waaye tamit dafay améliorer la sensibilité xorom-polle amay agent yu am solo yoo xam ne dafay équilibrer glycémie bi xorom-polle dafa war a bokk ci dundu doomu aadama ndax fagaru moo gën faju